mbirum Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang mi nga xamante ni Cour suprême waroon na see sëgg ni ki suba ak jàmm bu ñu sukkandikoo ci journal bii di Source A loolee du mujj am. Source A comme ni ñu ko informé woon fan yële di wax ne ñaar ñii kat seen mbir mi dinañ ko àtte ci Cour suprême ni ki le 23 novembre bii nga xamante moom lañ dëgmal di suba ak jàmm. waaye Source A tey nag lu mu xëy fasalaat mooy que ne àtte boobu du mujj am ndax nag ñoom ñaar kat seen àtte boobee bokkul ci àtte bu ñu war a àtte maanaam bokkul ci programme suba bi. kon nag àtte boobee mën nañ ne dañ koy dàqaat ci fàttali nag ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ginnaaw bi nga xamante ni àtte woon nañ ko moom ak Ousmane Sonko dañoo daanoon Ousmane Sonko ñaari weeri kaso yoo xamante ni du ko tëdd ñaari weeri sursis waaye alamaan ko tamit lu tolloog ñaar téeméeri million si noonee nag ki nga xamante ni moo di procureur wala Mame Mbaye Niang defoon appel ñu dellu àttewaat ko daanaat ko maanaam juróom-benn weer yoo xamante ni tamit du ko tëdd même ni li nga xamante ni moo di koppar yam ko waroon a jox di Mame Mbaye Niang waaye ñi nga xamante ni ñooy layal Ousmane Sonko di avocat Ousmane Sonko yi nag ne loolu doyu leen woon benn yoon ba taxoon ñu yóbbuwaat mbir mi fi nga xamante ni moo di Cour suprême moo waroon ko àttewaat. Cour suprême boobee nag waroon ko àtte niki le 23 bii nga xamante ni moo di suba bu ñu sukkandikoon ci Source A waaye Source A moomee moo ñëwaat ne àtte boobee kon du mën a am niki suba ak jàmm ndax bokkul ci programme suba bi.